Thomas B. Ngaaka Blindé temps yëpp gars yi gisoon nañ ko mu génnoon moom ak Matadi ak Cool Lams gars yi doon wax Ngaaka mi ngi préparé vidéo moo xam ci album bi la wala dafay tontu Dip ndekete Ngaaka dafa def benn featuring ak benn artiste américaine boo xamante ni collaboration internationale la turam di Hawa Goddess mu nekk vidéo boo xamante ni ça parle de l'amour mu war a génn le 13 février j'espère que ñi nga xamante ni ñu ngi waaj seen fête muy fête Saint-Valentin di fête des amoureux comme ni ko gars yi di dundee ah waaw gars yi moom 14 février dañ koy fêter ak seen partenaires yi gars yu bëri dañoo jàppoon ni day waaj génn benn vidéo moo xam ci album bi la wala Ngaaka day waaj pour def benn vidéo pour tontu Dip alors que juste que Ngaaka dafa doon def benn tournage vidéo moom ak benn sister bu ñuy wax Hawa Goddess le titre nag c'est Be Mine vidéo bi nag comme d'hab gars yi ñu jàll ci deuxième info muy waa Akhlou Brick Paradise waaye Akhlou Brick Paradise ñoom bi ñu génnee seen 300 yi nga xamante ni yëpp ego class la bi ci mujj di néegu góor ñoom tamit balancé waan nañu seen last vidéo le titre c'est No Easy nag bon bu la neexee nga ni pas de blème bon mën na accepter lépp comme ni nga gisee ci vidéo bi juste que ku pare pour nekk ak moo xam gelam farama donc pas de blème mooy No Easy ñi ngi ko génn le 7 février mais Akhlou Brick pour man vidéo bi mënoon na xaar ndax néegu góor dafa nekk son boo xamante ni gars yi apprécier nañ ko mënoon ngeen ko may benn quelque temps bu doon benn 2 semaines la sax waaw wala benn 3 semaines après ngeen doog ñëwaat ci leneen quoi mais dafa jege. mais en tout cas vidéo bi nice na comme d'hab parce que yéen moom gars yi xamee nañ leen ci vidéo love ñu bëri sax dañoo naan Akhlou Brick ñoom vidéo love macha allah mais vous êtes polyvalent vraiment man moom damay apprécier vraiment ni ci côté rap. bu dee ci côté way love dëgg yàlla macha allah quoi donc Akhlou Brick loolu lañ mujjee woon génnee les commentaires ci suuf gars yi nu ngeen gisee vidéo bi te bu leen fàttee abonné te bu ngeen abonné ba pare ngeen bës seen cloche notification pour vidéo bu ñu mënti dugal rek ngeen mën ko am.